ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi. ñu ñëw ci sëñ bi nag ci gàttal rek sëñ bi moom diggam ak koor mi ngi tàmbalee ci yàlla daa def mu bëgg weer wi bëgg gi mu ko bëggit dafa sababoo ci bëgg gi mu bëgg suñu borom tabaaraka wa taala Sëñ Tuubaa mën nañu wax ne genn bëgg la am muy yàlla subhaanahu wa taala nga xam ne da koy giñ sax nag moom day giñ ne yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab giñ naa ci yàlla ne yàlla moom laa gën a sopp ci lépp lu may moom ginnaaw ba nag rasulullahi laa gën a sopp ci lu may moom bëgg gi mu bëgg yàlla nag loolu mooy diineem daa taxaw ci kaw bëgg yàlla diiniya xubbullaahi ma xubbi alladi al ida qama diiniya xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan diiniya xubbuhu wa xubbu dikrihi wa abdihi rasulihi wa shukruhu maanaam diineem moom mooy bëgg yàlla ci la aju mooy cosaanu diine Sëñ Tuubaa bëgg googu mu bëgg yàlla nag ci la bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom yëmaliwu koog dara wax ci bërëb yu bëree bari ne ahmaduna al muxtaaru qataan li ahab min xalqi man huwa ilahuna al ahab li yàlla sàkk rasulullahi laa ci gën a sopp waaye bëgg gi bëgg yàlla it moo jur mu bëgg téereb yàlla bii di alquranul karim nga xam ne moom it wax na ne bëgg naa ko fi ne Sëñ Tuubaa mënees naa wàññi yi mu wax ne da koo bëgg du lu jug mu bëgg la moom waaye bëgg wax na ne bëgg naa yàlla te moom la gën a bëgg ci lu may moom ci bëgg gi mu ko bëgg it nee na ci laa bëggee téeréem bii di alquranul karim nga xam ne wax yàlla yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi kitaabu rabbiya li xalilun wa habib bi xubbihi yuhibbuni wala yuhibbuni bi xubbihi kullu labib alquran noonu la ko bëgge woon nga xam ne yëmulu ko dara fi ne loolu xëy na sëñ Isaa ñoom ñi def nañ ci gëstu maanaam li ci sëñ bi wax di su ko jeexal ay téere la lim ci bind itam kenn xam nu mu toll waaye itam weer wi nga xam ne ci la alxuraan wàccoon itam muy weeru koor wax na itam ni bëgg na ko bu weesoo yooyu murid yi rek laa gis fu mu wax ne bëgg naa leen ngir ne maanaam bëgg gi ma leen bëgg sax moo sabab nee na ma leen di labiré yi ma leen di labiré seetlootuma yeneen yu bari yu mu wax ne bëgg na ko weeru koor nag moom xam nga ne li tax sëñ bi bëgg ko mooy benn ci la alxuraan wàccoon nga xam ne itam sëñ bi moom da ko fonkoon ngir wàccuwaayu weer wi ak worma ji nga xam ne moom la am fa suñ borom ak nekk gi mu nekk di weer wi gën ci weer yi ak laylatul xadar gi ci ne ak yeneen yoo xam ne noonu mënuñu koo xam saa yu weer yu masaa ñëw da koy tatagal di wax cofeel gum am ci moom yaa shahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylati alqadri daati alfadli warragadi inni uhibbuka hubba daati daa talabin min maliki fiika isaadan bila awadi nga xam ne day wax ne weer wi man dama la bëgg goo xam ni maanaam dara lalu ko ci ay xeeti njariñ wala intérêt maanaam bëggu yàlla tax xubbu daat mooy bëgg koo xam ni dara sababu ko lu may ne ngir da nga koo bëgg rek xam nga nit dana bëgg moroomam nitam ngir ne daa am lu ko ca nekkal loolu bëgg ta xubbu daat nit sax dana bëgg yàlla ngir bëgg a dugg àjjana ëllëg wala ngir bëgg maqaama wala ngir bëgg dara waaye xubbu daat mooy bëgg koo xam ni dara sababu ko dara lalu ko dara taxut lu may ne da nga ko bëgg rek nga xam ne bu la doon mbugal sax fi ne da nga koy bëgg rek bëgg googu mooy xubbu daat googu nag sëñ bi moom la wax ne moom laa am ci weeru koor loolu nag wax na ko ci waxin yu wuute washhad bi xubbika xubba daati yaa amali wa kun xabibiya yowma alhawli walkamadi inni uhibbuka yaa shahra shiyaami bila ghishin bëgg goo xam ni daray nax ne ko ci daray larax ne ko ca daray xajam-xajam ne ko ca gu sell gu yàlla rek tax loolu nag mën nañ ne mi ngi tàmbalee ci ne sëñ moom daa feeñ ci njaboot boo xam ni dañuy ay niti koor fi ne mën nañu jël misaal ci soxna maam jaara mu baax ma radiyallahu anha sëñ Basiru dafa wax ne ba mu waxee ne
wa kaanat al walidatu jaaratullahi maryama salihatan afifatan dayyinatan dafa wax ne kathirata salaati wa sawmi wa sadaqati ñett yooyu la ko seeral mooy ku bari woon lu muy julli la waaye ku bari woon lu muy woor la. sëñ Basiir wax na ba tey ne soxna sëñ Mamour Anta Sali dafa bari lum daa nettali sëriñ bi gaañu baax ne da leen wax di ko wax nag ne ko ñoom kat waaju baax nitu yàlla foo ko fekk day bari lu muy julli guddi te day bari koor. nee na loolu tax na moom foofee la dale moom ba nga xam ne demagul daara rek daanaka lañ ko tàmbalee gis muy dundal guddi gi def xiyaamu leen moom sëñ bu mag bi boobee la dal tàmbalee woor itam. sëñ Basiru sax am na fu mu wax ne ma axara waqta salaati wala aftara yawman fi siyaami fi ne mësta woor ba ci digg bëccëg bi mu dog loolu mësu koo dal koor gu mas a tàmbali rek te booba demagul daara mën nañ ne dana ko àggale ba mat sëkk. kooru Sëñ Tuubaa nag xëy na danañ ci gën a ñëw waaye moom koor gu yéemu la mooy da andut ak xéwlu gu bari. sëñ Basiru nee na boo demee ba dog jot sax laa yuftiru illa bi qabadatin yasira min mislima wasaftu lak maanaam ngëbub baraay léeg-léeg maanaam moom lay xéwlu ci guddi gi ba ëllëgati daanaka wisaal la daa def. sëñ Basiru wax na ne sëñ Mbàkke Buso nettali na ko ne wala boog kenn ci mbokki sëñ Mbàkke Buso yi moo ko nettali ne sëñ Mbàkke ko ne li tax yaramam maanaam tuuti mu nekk jëmm ju tuuti ci bind mooy bi sëñ bi taalif Masaalikul Jinaan daa taxaw woon ak moom te nee na booba maanaam benn ngëbu baraay kus-kus yaa bis mooy baraay rek daanaka moom lañ daa jëfandikoo ak kubéeru satala ci ndox ba subaati nee na ca laa jóge nag te nee na booba sëñ moom nanguwuma bàyyi waxtu ne maanaam man lay taxawal nee na loolu nag bañ fa nekkee ab diir bu gàtt dama mujj moom sama biir ci boobu moom moo mel lu dee nga xam ne mënutuma weesu loolee ma sëñ bi daa jox nga bëgg baraay boobee ak kubéeru sat léegi ci ndox te loolu mboolem ñi mu taxawloo noonu la def ci ñoom. kooru Sëñ Tuubaa itam bokkut ak suñ koor nii nga xam ne noonu weer wi képp la ñuy lijjanti ba mu jag bu weer wi jeexee moom déwénati déedéet Sëñ Tuubaa moom mboolem lu ñuy woor ci weer wi rawatina yi gën a wér te am ay tegtal yu wér ci yonente ba yooyu moom yëpp da ko daa woor. tàmbalee ko ci juróom benn fan yii tàmbalee ko ci ñetti fan ci weer wu ne ba ci bisu arafaak bisu asuraak taasuwaak dégg nga ak lu mel ne jiimu muharram ñetti fan yi muharram ak lu mel ne ñaar fukki fan kasu rajab nisfu saabaan ak yooyu moom da ko farataala moom da ko daa def moom. teewul am na ñu wax ne ku mel ne Cheikh Mouhamadou Miski ci karama Cheikh Ahmadou Bamba wax na ne moom daa sax Sidi Ahmadou Miski moo la ko cële ko jëlee mu wax ne maanaam moom sëñ bi daa saxaloon daa dëkke woon koor lu dul bis yi xaraama woor sëñ bi xam nga bu wóorut it kenn mënu koo xam moom daana am weer woo xam ne dara du dugg ci gémmiñam du lekk du naan bu dee jëmmi nag moom koor moom ak li ci aju ci ay farataaki sunna yooyu moom jàngale na ko bind na ci itam lu bare wax nañu ne diine ji ñetti xaaj la iman islam ihsan islam nag mooy li cër yi jëf loolu it ba tey ci juróomi ponk la tege dhikrul ilahi wa salatun wa siyam hajjun zakatun kullu dhi hatman yuram mooy koor dafay farata ci faratay suñ borom yi nga xam ne jaam bu ne da laa war ci biir koor itam mboolem lim laaj ci ay atte yépp wax na ca ci téere yi nga xam ne moom la jot a taalif ci téere fiq yi nga xam ne wax na ne ñaari farata la am benn bi mooy yéene dégg nga ak fegu ci lépp lu mën a dog sa koor niyatuna wa kaffuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi tayibaat sunna itam neen ñett la mooy gaaw a dog ak yeex a xëdd ak fekk saw làmmiñ ci wax jëpp joo xam ni du wax ju ñu gërëm wax nañu itam ne ci biir njàngale bi mu njàngale koor wax nañu ne koor dafa am lu mu war a jur ci yow te mooy ragal yàlla te loolu sax moom la suñu borom waxoon ba mu ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum da caa teg laallakum tattaquuna maanaam li tax suñu borom digal nu koor mooy ñu jëlee ci ak ragal yàlla mu jur ak ragal yàlla ci noonu
loolu la yonte boo xam ne képp koo xam ne mënoo bàyyi wax ju ñaaw mënoo koo bàyyi jëf itam jëf ju ñaaw yow li ngay def ci lu baax ci koor suñu borom amu ci soxla ci bàyyi lekk ak naan moo tax na sëñ bi yeete na ba tey wax ne summa siyaamun tabihu lam yanxasir fi adamin akli faqat fi maatubir id rubba saimin maa aljamaa laysa lahu fihi siwa almajaa wax ne koor du bàyyi lekk rek ak naan loolu moo ci gën a tuuti nee na koor koo xam ni nee na bari na ñoo xam dañuy woor te koor gi ab xiif rek lañ ci amee suñu borom du leen ci fay dara la ko waral mooy dañoo xamul xaqi koor gi ndax sëñ moom daa mel dañuy fàkkal ci li ma waxoon ne sawmul alxaasa mooy fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahbi nee na koor dëgg-dëgg mooy lépp loo xam ne maanaam cër yëpp nga sàmm leen ba benn du ci mooy yàlla doo xool lu xaraam doo dox jëm ca doo ko diglu doo ko wax doo ko xalaat sax nen loolu mooy dëgg-dëggi koor daana nu xamal itam ne koor ay xeet la lii ma njëkk a wax koor la mooy bàyyi lekk ak naan waaye sàmm sa cër yi ba ñu bàyyi lépp lu naqari yàlla koor la sa xol bi nga sàmm ko ba mu génn ci lépp lu dul yàlla subhanahu wa taala loolu ba tey koor la waaye léeg-léeg mu wax ne tere suñu borom yi itam bàyyi ko loolu woor la fi ne man saama an nahyil ilahi aftara bima bi baali gayrihi lam yaxtura maanaam bàyyi lépp lu dig mooy yàlla ak lu naqari yàlla nee na loolu ak koor la te ku ci woor waroo dog maanaam li feeg yaa ngi ci àdduna moom ci boppam am na koor gum daa wax ne maanaam ñàkk di tàllal loxoom keneen ku may yàlla loolu ak koor la ko jàppe woon daanaka koor mooy bàyyi rek nangam bàyyi dara ya rabbi ya rabbana inni madadtu lyawma yadi ilayka wa arumu sawma an maddiha ila siwaka abadan fal yasuq di'fa munaya adada nga xam ne daa wooroon ci téye loxoom ba du ko tàllal keneen ku may yàlla yadi li mughnin karimin nafi'in samadin suñu borom rek la koy tàllal bi muy lim itam jëf yi gën ci jëf yi nga xam ne mu ëpp njariñ ëpp tuyaaba ëpp yool ëpp nangu boole na ca wa sawmi li sharihi koo xam ni yàlla da ko nattoo bëgg a xéewlu li gën ci moom ci ay jëf mooy di woor lu bari bi muy wax itam yi nga xam ne moom lañu war a dundale waxtu yi loola wax na ne koor moo ci jiitu koor dafa am jeexit lool ci bakkanu doomu aadama kii góorgóorlu ci lu baax lii di dox ci yoonu yàlla kooku bokk na ci li gën a gaaw ci moom ñaar mooy woor ak li ñuy wax fokk ñàkk a nelaw guddi ak xiyaamu leeli yooyu moom daa am jeexit yoo xam ni mu jarab la ci bakkan yi sëriñ bi itam leeral nañu mboolem bis yi ñu war a woor loolu moom bind na ko ci téere yi nga xam ne moom la jot a bind xëy na duñ ci gën a guddal wax na itam atte yu bare bari ci attey koor wax na itam sax doomu aadama mu kallaf li mu war a njëkk a xam da caa jiitu attey koor awalu ma awjabahu rrahmanu qatan ala almukallafi alimaanu summa maarifatu ma yuslihu bi faraid al ayni jamian fantabih ka xukmi sawmin la ca teg wa taharatin salaam digal na murid yëpp itam ñu jàngi attey koor te góorgóorlu ci ba dañ ci réer loolu ab leetar la boo xam ne mi ngi ci irwa un nadim wérdam bi itam keroog ba mu ko génnee bokk na ci sart yi mu ci gàll mooy ki koy jëfandikoo weer wu ne nay woor ñetti fan ci weer wu ne loolu mooy gën jaa néew maanaam weeru koor moom waxaluñ ko da ngay woor lépp waaye nag buñ génnee weer wu ne na nga ca woor ñetti fan ndax loolu dafa waxoon ne imaamu Malik wa kaana malikun imamuna yudiim min kulli shahrin sawma addi xarfi jiim fa kaana fi tadcifina lil ashri bi fadlihi jëlla ka sawmi dahri loolu ci sartu wirdul maaxuus la bokk weer ñetti fan yooyu nag noo ko wooree ci weer yu baax na sëñ mag bi nag am na fu ma gis maa xamul fu mu ci delluwaay yi ñu wax ne moom da ko daa toftale moom am na ko wax ci ñenn ci delluwaay yi maa xamul sëñ mët lam jëf dagan wala kenn
koor kon noonu la demee ci sëñ bi àgg na ci wax ñaari bayit yoo xam ne damaa gis Cheikh Mouhamadou Mourtada ci almuridiya bi mu ko indee moom dana lii moom des ci commentaire des ci teg dara dañ koy bàyyi sam xel rek mooy li mu wax ne fa in ajazta an qiyaamin wa siyaam fi lleyli wannahaari ma fi'li alxaram wa lam tatub bi tarki wannadaama fa anta mahrumun lada alqiyaama boo lottee ba mënoo woor mënoo julli guddi nee na boole ko di def lu xaraam te tuuboo ko nee na yow moom kenn mënu laa tax a jariñu ëllëg faw ku ñu xañ dégg nga ndimbalul yàlla nga ëllëg sëñ bi yëmul ci loolu wax nañu itam maanaam tawfiix gi yi ne ci woor ngëneel yi ci ne wax na ne weeru gore la ci sawara wa ramadaanu shahru itqin wa tuhur wax na nu itam ne mboolem li ngay sàkku ngërëmul yàlla la ca gën a kawe mooy woor amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama wax na sax ne ci aljana dafa am bunt boo xam ne ñiy woor képp lañ ko jagleel nga xam ne ñoo fay tàbbe aljana moom nit dafa tàbbi ci bunt yu bare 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 li anna fi ljannati baaban laa yaqib fihi siwa ahli siyaami faxtasib wax na ci lu bare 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 wax ne ki ëpp tuyaaba ëpp yool ëpp cër mooy ki nga xam ne daa mën a dundal guddi gi boole koog di woor bëccëg gi ci weeru koor rabiha man yatlul kitaaba daa qiyaam bihi wa yuxyi ramadana bi siyaam nga xam ne day naafila alquranul karim waaye di woor bëccëg gi ci weeru koor nee na kooku mooy ki nga xam ne faw mu jariñ bari na itam njariñ yu mu wax fi ne ci mujj gi ci njëreem am na xasida gum def goo xam ne moom da ciy wax rek li nga xam ne moom la yàlla jagleel ñiy woor ak ñiy fonk weer wi faaza alladina xaafadu ala siyam shahrin bihi ugliqa babun lil iyam foofu la tàmbalee yaraw na afdala futurin fi lqubur nee na ñoom sax dogguñ dëgg-dëgg bala ñoo dog dañoo dugg seen i bàmmeel foofee la ñuy dogee ngën ji dog te mooy dajeeg seen borom tabaraka wa taala ma nga xam ne dana leen teral teraanga yoo xam ni nee na la ca jiitu mooy jox leen ngërëmam shahida xaaliqul wara li saaimin fi ramadana biridaahu lqaimin teg ca nag may yi leen yàlla jox yooyu yëpp mu wax ko xëy na loolu buñ ci duggee ak yëkkati gi leen suñu borom di yëkkati jariñ gëm leen di jariñ ak dogu nag ci ne faw di ngeen tàbbi ajana yéen ñi woor moom ci weer wii yéen ñi koy dundal ak di ko taxawee faw ngeen tàbbi ajana abwaabu jannati naimi futixat li saaimina wal jamiun fataxat sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim shakartum allaha ala shahri siyam sa tadxuluuna jannatan duna iyam faw ngeen tàbbi ajana moo tax noonu la ko fa ngoon bu dee nag moom ni mu ko daa dundale la ci jiitu mooy sëñ bi moom sëñ Basiir da wax ne kaana shahru siyaami shahra iidin lahu iid la ko jàppoon weer wi xam nga foofu lu wuteeg gaañu bare sama classe gu bare bëri moom iid la ko jàppoon weer wii nii iid la ko jàppoon nga xam da ko daa gàttandu dundal ko di ko gunge itam gis nañ xasida yim ci def yaa xayra dayfin maanaam bu koy gàttandu noonu la koy gàttandu yaa xayra dayfin mooy gan gi gën ci gan yi ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi lazimta dayfan kariman zairan abadan yàlla boo dañ mukk di gan goo xam ni gu tedd ngay doon dinu siyaar si nag waxtu wu ne ngay ñëw ak a ñëwaat xam nga wuti nag gaa ñi dàq koor gi moom maanaam lazimta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taati faw bu ñëwee day wax ne dinaa la teral moom teraa ngay ay jaamu yàlla boole ko nga xam ne naafile yi fi ne daa wut ku ko daa naafilal fi ne moom daana naafilaal boppam ak waa kër boppam njabootu boppam gi waaye daa wut ci penc ma ku koy naafilaal dëkk bépp daa naafila alquran moom loolu yi sëñ bi wax ne mallakanil qur'ana rabbul alamin ñi ngi koy xamee ci weeru koor lañ ko xam ne maanaam bërëbam yëpp alquran karim lañ fay naafila bu ndee ba fee suñu dëkk ya Tuuba ak Daaru moom ba ci kër këraan yi sax kër goo dugg daanaka dangay gis gone yi naafila alquran karim loolu noonu la ko daa tatagale waaye saabaan la ko daa tàmbalee waajal fene am na sax bayit wu ne ci yaa xayra dayfin bi wax ne fi saabaana an rajabin nga xam day wane ne waaye dama teewlu jël benn bayit bi waaye day wane ne
ilayka qad tubtu fi sha'bana ilayhi qad tubtu fi sha'bana an rajabin nga xam day mel ne moom ca rajab la tàmbalee waaj di ko waajal ci sha'ban wi ba keroog ñu ci accès nag ci koor gi fi ne bu ñu accès sha'ban sëñ Basiru nee na danaa def ay jataay yu bari ci mujjug weeru baraxlu ak mbooloo murit yi di leen wax ne weer waa ngi jub si gan gu tedd gi mi ngi jub si léegi nag seytaane suñu borom da koy tënk moom ci biir weer wi waaye xam na ne ginnaaw dañ koy tënk nag fi ne mujjug weeru baraxlu wii faw mu am lu mu ji ci xoli ñi mu ko mën a ji nee na moo tax dee leen nemm ko seeni xol ndax kat seytaane moom faw dana jéem a am lu mu ji ci sa xol loo xam ne ca biir weer walay jebbi ndax moom biir weer wi du la mën a yàqal waaye sa bakkan bi moom mi ngi fi moo tax mu bëgg cee def nag jeexit yoo xam ne boo duggee ci weer wi bakkan bi moom dana ko jëfandikoo te bu meññee moom doo def lu baax ci biir weer wi du la bàyyeeg dara lu baax loolu moom daana ko wax di leen wax ne alxadara min al adwi loolu daa wax waaw ne leen weer wii di ñëw nag na ngeen xam ne moom bunti asamaan yëpp ubbiku lu waay def rek am dara lu waay ñaan ñu nangu ko sëñ Basiru wax na ne weeru koor li ngay xamee fonk gi mu ko fonkoon moom sëñ mag bi mooy lam yura qattu fiihi illa mutahallilan foo ko gis xarkanam bu bëgg bu belli moom lay amee ci diiru weer wépp nee na kenn mësu ko gis mu am beneen xarkanam ci weer wi weeru koor sax li ci ëpp fi ne dawut fatu danaa nekk ci biir mbooloo mi di gisee ak ñoom gan ñi itam muy dem di leen fekki fañ ne di waxtaan ak ñoom te itam waxtu wu ne mi ngi joxe ak di séddale dara guddi gi moom wax nañ ne reer yii nii ak ndog yeeg yooyu daa nañ ko séddale ba àgg ba xaw a jege fajar bu dee ay ataayaak kafeeg yooyu moom ay xandi li ñuy ay xandi lañ ko daa def di séddale ci dëkk bépp ñoo leen daa dogal daanaka sëñ Basiir wax na ne ñi nga xam ne ñoom la yar xam nga sëñ moom sëñ Cheikh Fa Takku sax wax na ko maanaam loo ko lu mu la fonk bis dana ñëw mu wax ak yow noo xam da nga naa xanaa kii du sëñ bi ma tegoon ndax am njuumte yoo xam du ko bàyyee kenn moom faw mu jàjj la jàjj googu nag da wax ne moom dawu feeñ moom ci weeru koor loo mën a defit moom day bàyyi noonu rek ku weeru koor moom du jàjj kenn day bàyyi noonu rek ba mu des nag mbirum adduna dawut nong itam kenn di nekk ci mbiri adduna wala di ko wax ci weeru koor ci wetam loolu mosu ko nangu moom waaw lépp mbirum yàlla lay doon ci koor ak mbirum lu jëm ëllëg fi ne sëñ Basiru nee na weeru koor boo ñëwee ci moom di ko wax ne ko mbirum adduna sax lu jëm ci mbiri adduna yii da lay wax ne waaw bàyyil bañ àgg ca kor yi naam xatta yati shahrul fitri bu xawee digg ne mbiri adduna nga bëgg a wax sax fi ne du la bàyyi nga àggale nee na da lay wax ne bàyyil ba weer wi ba gan gi jàll ba weer wi jàll fi ne ay maye seeg yooyu yëpp dawuñu xam nga mag ñi dawuñu ko def ci weeru koor moom weeru jaam yàlla rek la fi ne boo gisee mag ñi ci bari weeru koor bu masaa ñëw duñ génn fenn seen bërëb la ñuy dem toog fa ba weer wi jeex waaw sëñ bi noonu la meloon fi ne tey lépp lu mu daa jëfandikoo itam ak lu mu daa digle ak lu mu daa deflu la ca ëpp ñii dundal weer wi ak di ko màggal ak di ko woor ñoom la koy defloo moom nag mu daa taxawaay bu rëy ci woor ko ak dundal ko laka alayya sawmu shahri ramadan ndax loolu moom da ko jaayanteewoon ak suñu borom ci dundal weer wi te wooruk Sëñ Tuubaa mu wuute naag koori gaa yi ñu xam yépp sumtu bi shahri ramadana an jamii maxtiira li tarku wa rabbi samia ndax ñoom woor yi ñu waxoon yépp da koy woor boole ca nag lépp lu dul yàlla moom mu ne ko fa ñukk woor ko mooy bàyyi ko moo tax ngën ji koor mooy koorug Sëñ Tuubaa loolu sax la wax xayru siyaami ramadana bi urif ngën ji dundal weeru koor nee na ci man lañ ko xamee te loolu mooy li wér ba léegi sii rek murid yi am nañ tawfeex Sëñ Isaa mi ngi koy wax ne murid am nañ tawfeex nii ñuy dundale weer bi nga xam ne dayira bu ne koñ bu dugg ab dayira nga fa di am lu muy def ci weeru koor bi loolu yombul nga gis ko ci meneen mbooloo waaw mbooleem yi mu daa def itam diggam ak borom lu ci bari ci weeru koor la koy tàmbalee fi ne déeyaale yi mu daa def da ngay gis mu wax ne ci weeru koor wi laa koy tàmbalee jëm déwén
naajaytuhu bi dhikrihi min ramadan wa shukrihi subhanahu li ramadan. jublu gi muy jublu suñu borom léeg-léeg mu wax ci lu mel noonu waajahtuhu fi ramadana madiya ba'da shuruhi hamidan wa radiya, nga xam day tàmbalee jublu suñu borom ren bu déwén jotee bu weer wi ñëwaatee mu yeesalaat jublu gi mu jublu suñu borom tabaaraka wa taala. waqante gi muy waqanteeg suñu borom tag gi nga koy taggit da ko daa yeesalaat fi ne bu weer wi ñëwee. lahu xitaabi inda shahri ramadan wa kaana li ni'ma bi xayri fayadan. diyaale yi muy diyaaleeg suñu borom it noonu naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahri al amani wal muna wal fayadan. waaye diyaale gi suñu borom di diyaaleeg moom it naajeytu ak naajaani ñaar yu bokkuñu. léeg-léeg mu ne naajaani al fardu alladi lam yalidi bi ramadana, mooy suñu borom it léeg-léeg mu diyaaleeg moom léeg-léeg mooy wax ak suñu borom waxanteeg waaye den suñu borom mooy wax ak moom. loolu na ko ma gaa yi mën nañ ko déggam déet waaye maanaam suñu borom ginnaaw mi ngi wax yu xorondoom yi awxa rabbuka ila naxli man na wax yu ay xeet la mën na nekk wax yu ilham ak yi di demee waaye lu mën a xew maanaam maa nee na suñu borom bu diyaale gi muy diyaaleeg moom ak gi muy diyaaleeg man lépp ci weeru koor lay amee. te sëñ Basiru ne li ci gën a doy waar mooy moom dawul fàtte gone yi fi ne tey gone yi léeg-léeg ak ñi wóorul dañ leen di fàtte waaye ne sëñ bi weeru koor ci la daa gën a yittewoo gone yu ndaw yi nga xam ne nee na ci la leen daa gën a wan mbégte ak di saafuwante ak ñoom. Sëñ Tuubaa doon ku bari yërmande kër gi wax nañ ne fi ne bu waxee ba dégg gone gu yuuxu mooy njëkk maanaam lijjanti gone googee ak laaj lu waral lu sabab jooy yooyee. ak jaamu yàlla nag ci koor moom la ci ëppoon mooy joxe ay bernde ak i ñam ak joxe rek ci yoonu yàlla infaq ak jàng alquran ak def ay jataay xam-xam wa bayaani maanihi ak xiyaamu leel itam dundal guddi gi ci taraawix yi dégg nga yoo xam ni day wut ñu koy def loo di leen tànn. léeg-léeg itam mu am yu mu def ci koor yoo xam ni ci moom rek moo ko ci mas a def. sëñ Modou Lim Diop Dagana wax na ne koor gi mas nañoo dem ba ñaar fukk ak juróom benn mu woonu ñun ñi ko daa bindloo mooy waa daari kamil ñi mu ko daa bindal bopp mu ne leen dafa am lu ma bëgg loo xam ni këyit a ngi ak daa ngi nii dama bëgg nag buñ nee weer wi feeñ na rek ngeen ne ma kamil baa ngi nii ngeen bindal ma ci kamil. jamono yooyu xam nga maanaam bokkut ak jamono ji ñi ko doon bindal yaakaar naa ñaar fukk lañ ak nangam bëriwuñ bëriwaay googee nga xam ne mën nañ ko bind waaye sëñ mët la mi nee na gaa ñëpp dañoo song kamil ba rek waaye ca ñaar fukk ak juróom-ñeent ya jébbal nañ ko kamil mu ne leen lii de xanaa mosu leen a gis ku ko am ndax kamil nga bind ko ci ñetti fan loolu mosu ñoo gis ku ko deflu waaye yàlla def na tawfeex fii ne nii murid yaa ngi koy bindal kamil ci benn bis loolu nu suñ daara yeneen jekk gis rek ñu la tey ji dañoo daje woon doon bind ab kamil mi ngo te la ci gën a yéemu nag mooy koor gi Sëñ Tuubaa nii mu koy woore bu nekkee njëreem noonu la ko daa woore nag ca tartariya ak ca Maayomba koor gu Maayomba googi nga xam ne moom sëñ bi kiimaan la sëñ Basiru nee na maanaam koor gu ko gën a metti sëñ mësta am ndax ni mu ko waxee dafa wax ne kaana sifral yadayni maanaam koor goo xam ne ko fekk mu yorul benn dërëm ndax la ko tubaab bi doon jox nangu ko jël te ma ngi ci digg àll ba ca Gabon man nigum Gabon ngoo nga xam ne tey dendu fa kenn du mbokk du xarit kenn jegewu ko ca digg àll ba foore boobee nga xam ne tey daray làmp ak luy xuy ak dara amu fa amut bërëb it buñ ko waajal bu mu war a tëdd koor gi ñëw mu war ko woor boole ci sëñ bi ne kaana sifral yadayni fii asaddi xurbatin maanaam tumuranke gi gën a metti la nekke foofu wa faqrin mudqi itam xam nga koor ñun fi ne gis nga jamono ji rek bu woor ñëwee boo daa def fukk faaw nga yokk ci yeneen fukk ndax maanaam sa koor mën a xaw a tane tuuti ay booba dara yoru ko lam yamlik naqiran wala qitmiran loolu la ko sëñ Basiru wax nee na amul dara booba ci jamono jooju lam yakun hunaka anisun amul kenn ku koy wétali itam ci bërëb ba ci digg àll ba wala man yushfiqu alayhi amul itam koo xam ne dafa ñëw sax di ko yërëm mbaa mu koy ñeewant ci lim nekk foofee nag sëñ bi ci moom wax na ne sëñ Mat Lam Jóob da nee moo ko wax nee na li ma tax sax ma mën a xam ne weeru koor jot na mooy dama teel a am tawféex yi di bind weer yi weer wu jeex ma gaaw bind xam ne tey jii la jeex buy tàmbali ma xam ne tey jii la jeex
lay tàmbale ndax nee na foofa ñoom xamuñu lu may dati tubaab yi nga ne xamuñ ci weeri wolof yi dara ak weeri koor yi ak weeru jullit yi moo tax mu woor fa koor gu metti nga xam ne moo ko nettali boobam nee na ba koor ga am na ñu wax ne diirub koor gi bu dog jotee day fexe ba xool ci àll bi ci xobi garab yeeg ak ndoxum dex gi nga xam ne day ndox mu bari xorom la yooyu day fexe ba def ci kooram am na sax nettali yooyu wax ne am na koor goo xam ni benn xaal la xar nga xam ne ci lay woor ci lay dog ba ni koor gi jeexee bu ci mosee tuuti ubaat ko ba ëllëg moo tax muy koor gu metti ba koor ga jeexee nag moo nettali boobu ne man damaa dem ca bërëb boo xam ni bërëb bu tàlli la bëgg fa julli loolu sax geneen koor la xëy na maanaam ci njëlbeenu Gabon la ndax fi mu ne bi njëlbeenu Gabon moom boobu nekk na ca li ñuy wax Libreville bañ demee ba mu ne maa yomb nag foofa nag la nekk ci camp bi daa mel ne ci njëlbeen gi ginnaaw ba nag ñu yóbbu ko nag ca wetu dex ga nga xam ne foofu nekku fa kenn waaye nee na bii damaa dem woor ba noppi dem ca bërëb bu tàlli bëgg faa julli ayit nee na am ñaari xale yu jigéen yoo xam ne biñ ma rombee julli gi may julli daa xorma ñoom ndax mosu ñoo gis koy julli nee na bu ma sëggee ñu reetaan bu ma siggee ñu reetaan bu ma sujootee ñu reetaan ba ni ma sëlmalee ba ma sëlmalee nag nee na nag ma daal di taxaw daal di def sama xutba bopp di yàlla ak suñu borom ne allahumma innaka taalamu anni sumtu shahra ramadana kama amarta wa aftartu wa igtasaltu wa sallaytu kama amarta walakinni lam ajid ma uaddi bihi zakat alfitri suñu borom xam nga ne man weer wi woor naa ko ba mu jeex fi ne sangu naa ñëw julli itam yépp ni nga ko diglee defe naa ko waaye nag li ma amul rek mooy lu ma mën a génne muurum koor aw ma ko wala wajadtu la ajidu laha masrifa bu ma amoon sax lu ma ko génne fi ne amul ku ma ko mën a jox ndax ñëpp ay yéefar lañ ko wax daa tam nag julli ci yonte bi nga xam ne léeg-léeg ma wax ne julli gi daa mel ne mooy muurum koor mi fa salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni kulla ma stata'tu min awamirika wa fa'altu waktub li thawaba ma ajaztu anhu wa nawaytu waaw foofee nag itam la tàmbali xasiid ak ala innani arju min alwaasi'i alxaqi bi jaahi almuqaffa nasiri alxaqi bilxaqi alayhi salatullahi thumma salatuhu liqaa'i sari'an ixwati bilhuda alxaqi wa kawni lahu abdan sa'idan mukammilan xadiman li abdi alxaqi muxtaarihi alxaqi ilahi bi jaahi almustafa thumma alihi li yaxfir wali kun waltaqudni ma al itqi nga xam ne moom lim def lépp ak kim doon lépp gis nga muy jéggalu war suñu borom nag moom la jiital ci xasida gi radiyallahu anhu wa ardaahu kon weeru koor noonu moo doon sëriñ weeru Sëriñ Tuubaa la am na wenn weer wu mu koy lëkkale rek muy weeru gàmmu nga xam ne moom shahru ramadana wa rabia qad zaxzaha ila siwa umril barakata shahri di léeg-léeg mu wax ko léeg-léeg moo lëkkale ko itam ak weeru baraxlu waaw bu waxtu bi waajur rek ma xam des na mi nga léeg-léeg mu lëkkale ko weeru baraxlu dawaamu sha'baana wa shahri ramadan alaya busharati wa xayra fayadaan yu demee noonu loolu wax na ko ñu ñëw nag ci li ko suñ borom defal ci weer wi nga xam ne yoo xam ne da wax ne ci weer wi laa ko amee yooyu nag yu bare bare la ndax sëñ moom weer wi danaa ñaan sax ci barkeb weer wi rabbi bi xaqi ramadana habli kawni surur salihina qabli day ñaan ci barkeb weer wi wax itam ne suñu borom nongu nag ñaanam te ci barkeb weeru koor la ko nongoo ajabani bi ramadan al akrami annafiu al muazzamu al mukarramu wala annafiu al muazzami al mukarrami sa'altuhu bi ramadana daa'i ismata umriya min al izaa'i maanaam day ñaan ci weer wi waaye wax na itam suñu borom nangu nag ñaanam ci barkeb weer wi ak ci barkeb rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am na fa wax ne ajabani samiu ni'ma samadi fi ramadana bin nabi muhammadi li ko suñu borom defal nag la ca jiitu mooy nee na teraanga yi ko suñu borom defal yépp nee na ci weeru koor la ko defal
jazaba shahru ramadana lii karam baqin karimin fa ana iyan saram ak akramtani bi salawaatul xamsa wa ramadana maanaam teraanga yépp day junju ne ramadan sëñ bi fi ne bu ci wax ni ko suñu borom di jox du jëfandikoo fi ne ay benn fayadaan lay jëfandikoo boo ko seetlu boo dem fi mu ko wax lépp fayadaan lay jëfandikoo fayadaan mooy ak bëbbu jox goo xam ni kenn xamul dum toll bi laa xisaab bi innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi gayri xisaab mooy loo xam ne amul mëne su ko wàññi noonu la ko suñu borom di fayee noonu lay fayee itam ci ramadan loolu moom wax na ko ci bërëb yu bëree bëri lahu xitaabi wa shahru ramadan li kalkali qad qaada xayra fayadan baraka lillahu bi shahri ramadan fi umri wa kaana lii bi fayadan waxtu ne moom lay jëfandikoo fi mu ne xasida yim def te def ko ci weeru koor turi xasida gi rek léeg-léeg mu junju dégg nga maanaam darajay weer wi ak may yi ko suñu borom may awalu muqaddamati jannatin min ramadani dam sasin loo xam nga turu xasida la shahru ramadana bishri shahru ramadana sirri loolu turu xasida la xam ne mooy sama secret moom weer wi ak lu mel ne saimu shahri ramadan am na xasida gum ko tënkee moo tax mu leen salatu baqin la yazalu samada ala nabii wa rasuli ahmada am na xasida gum tënkee shahru ramadana shahidun moo tax mu leen ci shahida li shahru siyaami bi siyaam wa qaada li bil xatti muxjil al qiyaam am na xasida gum tënkee qubila li shahru ramadan moo tax mu leen ci qabila li man kaana li bi faydaan li wajhi al karimi shahri ramadan am na xasida gum tënkee xuyóori shahri ramadan xayru siyaami ramadana bi urif wal qalbu minni min fuyudihi garaf loolu foofu la tàmbalee xasida googu noonu la ko tënkee muy dem rek li ko ci yàlla defal nag la ci jiitu mooy alquranul karim nee na suñu borom jox na ma ko te neen ci weeru koor la ma ko joxe ilayya rabbi salaba alqurana fi ramadana fa shukuri ana alquran nee na dama cee ngoy masikan bil kitaabi maska dariri te nee na ci weeru koor sax laa ci dala ngoyee mooy tamassaktu bil qurani min gayri iltifat min shahrihi ma al muna bila wafaat dama cee ngoy ba suñu borom ne ma nag tey far naa la ko nag jox kii ko suñu borom jox alquran loolu lu neex a tekki la mooy li ma jiñoon léegi bëri bi suñu tuwaay yëpp boo fa demee alquranul karim moom lañ fay jàng di ko fa naafila ndaw su gone murid yëpp daanaka xam ne ñoo mokkal alquran gis nga jongantee alquran yi ñuy def ci réew mépp daanaka gone murid yi kenn du leen ca jiitu loolu mooy mallakanil quran da ngay dem ci dëkk boo xam ne bu yogg rek maa ngi koy nettali démb rek dëkk boo xam ne dama faa fekk ay gone murit ñu ne ma dëkk boo yàgg na dëkk bu yàgg la waaye mag ñi nee nañ leen mosu ñoo xam ku fa mokkal alxuraan mosu ñoo xamit weeru koor wuñ fa naafila alxuraan waaye bi ñu fa tabaxee kër Sëñ Tuubaa def fa daara daaw nee na lañ fa njëkk nit gone go mokkal alxuraan ca lañ ko fa njëkk a gis ca lañ fa njëkk naafila alxuraan itam ca weeru koor woowu wane loolu xam nga mooy loolu rek lay tekki loolu it waaye jëmmi jox gi ko suñu borom jox alquran karim moom ci weer wi la ko jox li wajhi karimi qaada lil kitab min ramadana lasasin bila itab da ko wax sax ne ci lasasin at moomee la ko suñu borom joxe mooy at mi mu sancee ba mu demee njaareem mébét yi mu amoon ak bëgg-bëgg yi mu amoon ak noon yi ko doon sonal te suñu borom teqali ko ak moom loolu lépp day wax ne ci ramadan laa ko amee shahriya shahru ramadana jamaa liyal muna walil idaaya qamaa walil ida qad qamaa man ramadan moom day wax ne li ma ci am gàcceel na jëf yëpp ak taxawaay yëpp yi ñu taxaw di ko dundale guddi gi am na fu wax ne yaquudu li shahru siyam muxjila saayin wa qiyam wa fawqa ajri di qiyam inda qadimin quddima mboolem barke suñu borom yi ko suñu borom jox barke bi ko suñu borom jox yëpp it nee na ci weeru koor laa ko amee wajjahali shahru siyam il barakaat fii sakanaati abadan wal xarakaat barke bi ko suñu borom defal dafa ko ci ak yëngoom
ak i dalam yépp nee na ci weeru koor laa ko amee yaquudu li yumna siyaami fi lfutur nangu gi ko suñ borom nangul itam nee na ci weeru koor la ma ko defale xam nga loolu day junj la ma njëkkoon a wax ne tanzilaat yeeg may yeeg tawfiix yépp weeru koor ci la mooy cosaanam ba tax na ku xam doo ko neenal moom weer wi sëñ bi wax na ne qabila lii man kaana li bi fayadaan li wajhil karimi shahra ramadan maanaam li mi jëmmi weer wi itam suñu borom nangul na ko istiqaama itam nee na maanaam ci weeru koor laa ko amee istiqaama wa ramadaanu qaada l istiqaama alaya manna allahu bil iqaama wa ramadaanu qaada l istiqaama lim jaayanteeg suñu borom te ngeen dégg mu di ko wax lu bare bare jaayante gi mu jaayanteeg suñu borom nekkoon ñaar fukk ak juróom-ñett ginnaaw mu def ko muy fanweer ak ñett yoo xam ni ay mbir la yu dagan mu mën koo jëfandikoo ba noppi nag mu jaay ko maanaam duutu ko def ngir sàkku ngërëmul yàlla suñu borom am yu mu ko ca fayee itam yooyu day wax ne njëg gi ma ca fayee ci weeru koor la ma ko joxe wasalta li ya rabbi athmaan al mabia fi ramadaniya wa fi shahri rabia daq gi ko suñu borom daqal lori noon yi ak seeni pexe yépp nee na ci weeru koor la ma ko defale waaw li qaada shahru ramadana ma saraf li gayri daati kulla durrin fan saraf ma xawta an taqsidani mafasidu fi ramadana balsasin wal xaasil nee na weeru koor amee naa ci loo xam ni wedam loo na wépp wëliyu loo xam ni wenn wëliyu suñu borom mësu ko cee jox te loolu maa ngi ko amee ci weeru koor ak rabiul awal muy weeru gàmm yaquudu li shahru rabiil awali wa ramadana mufhiman kulla wali jëmmi weer wi nag sax daa àgg ci wax ne moom suñu borom ci moom moo ma ko joxal boppam moom weer wi muy sama weeru bopp xam nga wax naa léegi na shahriya shahru ramadan am na fu wax ne shahida allahu tabaraka wa taala wa ashhada al malal ala annahu salaba ilayya ramadana min aami masasin nee na ca masasin mooy 1340 ci gàddaay gi ca la ko suñu borom jox weer wi ne ko weer wi nag léegi jox naa la ko sa weeru bopp la loolu ba tey nii nuy dundee koor gi rek ba tey day dugg ci loolu maanaam weeru koor moom murid def nañ ko seen weeru bopp te suñu weeru bopp la alxuraan jiit moom suñu yëfi bopp la mën nañ ca yaatal ñëpp nag moom am nañ ca maanaam itam moom ubbiku moom yëpp yaatal nañ leen ci waaye nag suñu yëfi bopp la yoo xam ne bu ci kenn nekkul du nekk ci waaw bëgg gi mu bëgg yàlla sax nee na weer yi moom xam nga weer yi moom sëñ bi wax na ne ca tukki ba la ko suñu borom defal ca njëlbéenu tukki ba la ko suñu borom defal muy janloog jëmmi weer yi di mën a wax ak ñoom xam nga fee ca xasee nga wax ne inni uhibbuka lay wax yaa shahra siyaami waaw noonu lay wax fi ne waaye nee na weer wi itam bokk na ci maanaam li mu jëflanteeg man mooy damay seereel bëgg gi ma bëgg yàlla loolu waxtu ne dama koy seereel fa suñu borom waaw shahida li shahru siyaami wa rabian bi hubbi rabbiya zaxzaxal mabia waaw ci weeru koor it la njëkk a gisee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ay nelaw loolu la mo Cheikh Mouhamadul Bachir wax te mooy weeru kooru dégg nga ay sachin mooy 1311 ca weeru koor wa nga xam ne njëkk loolu la tàmbalee assasine ba foofu daana ñaan suñu borom ngir mu wan ko jëmm yonente bi judul ay nelaw loolu ñaan na ko ba tey kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz ne suñu borom dara tëwu la te nga wan ma jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nii ma gis ko rek loolu moom tëwu la loolu ñaan na ko ba tey léeg-léeg mu julli ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fas ko ca waaw bi gayri intiha ilahi fasalli bi gayri intiha zil muhayya ala al mustafa zil muhayya السبيح صلاة تريني هنا وجهه yal nag ma ko wan waaye nag ci weeru kooru ay sasin 1311 mooy ca Touba foofee ca jàkka joojee nga xam ne mooy jàkka yi sëñ Mourou Moustapha al Karim foofee fa la njëkk a gisee yonente bi mooy sëñ Basiir da wax ne awwalu ma aayana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam foofee la amee weeru koor it ci lañ ko joxe woon wirdam bii nga xam ne ñu bari maanaam sëñ Isaa mu baax mi
di jàmbar lool maanaam def na ci liggéey bu rëy di ko waxit lu bëree bëri mooy wird du lu woyof am wird nii ñi ko def ci gaay yàlla yi ñu néew a néew la mën nga leen a xaw a wàññi ci say baaraam ñi am wird seen wirdu xaas wird bu ñu ko xam mooy am nga tariq ndax wird mooy firndeel tariqa bi loolu nag ñi ko am ñu néew a néew la bari na ñi gën a siiw ci tasawuf nii ak nit yàlla yi tërbiya la yonent bi digal ñu nekk ay ñoo xam ne dañuy tërbiya Sëñ Tuubaa gis nga ca Mbakke Kajoor tërbiya la ko rasul lay digaloon rabbi asxaabaka bil himmati bi mu ñëwee ba gànnaar nag ca ak sa sin ca weeru koor wa ca bisu leeltu xadar wa ca la ko suñu borom dégg nga jox wérdu boppam woo xam ne bukkut ak ya ko jiitu woon nga xam ne moom li ci gën a yéeme sax mooy mboolem wérdu ya ko jiite woon dañ leen dajalewaat muy wenn wérd bu doon ay naan yu bari dañ leen dajale muy genn naan hadihi tariqati wa fiha almau taraiq alqawmi alladina jamaau wérdu woow yi ci weeru koor la ko suñu borom joxe fi mu ne léeg-léeg lu mel ne waa ahlu badrin wax na ne siyaar si nañ ma waaye nee na ci weeru koor lañ ma siyaar si inna alladina shahidu fi lmaaraki wa jahadu kulla nafurin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan daa'i li wajhi man xaba bil fayadan siyaar si nañ ma te ci weeru koor lañ ànd ñoom ñëpp ñëw siyaar si ma xam nga weeru koor mooy weeru ruuxaaniya malayka yi ci lañ ñëw yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne jibril alayhi salaam weeru koor ci lay ñëw may nafaranteeg moom ci alxuraan nga xam ne at mi mujj sax nee na dama ko tari ñaari yoon fi ba mu déglu ma ko nga xam ne weeru koor mooy weeru ruuxaaniya mooy weeru dégg nga qudsiya boo xam ne dafa am xaasa boo xam ne cellte goo xam ne bokkul koog dara sëñ bi xam nga wax na ne suñu borom àggal na ko ci darajey kun fa yëkkoon loolu martaba la te alxuraan junj na ko suñu borom moo wax ne ulaayika ba mu ne ulaayika humul muttaquuna dajaa teg ne lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinina lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim loolu mooy kun fa yakun laka ma tashaa'u indi mooy loo bëgg yàlla fekk la ci loolu am martaba la waaye nag dees koy weesu sax nag sëñ bi wax na ne martaba moom yi ci weeru koor la ko suñu borom joxe fajaani fi ramadan al a'zami bi kun wa bismihi al azim al a'zami ci la ko suñu borom defal dégg nga lépp lu mu bëgg rek maanaam moo kun fa yakun ñooyam mooy lu mu bëgg yàlla fekk ko ci waaye foofu des koy weesu li kenn ci nit yàlla yi wax ne kun juzutuhu maanaam moom da ko weesu am na fu mu wax ne ajabani man qaadali fi ramadan fawqa al muraadi bil ula wal fayda raqa ila fawqi al muraadi kulli mboolem yooyu yi ñuy bëgg ko wut ak daraja yépp nee na maanaam weesu na ko te ci weeru koor nag laa ko weesoo la ma ko suñu borom yéegale ba mu weesu foofu fépp raqa ila fawqi al muraadi kulli fi ramadana mukthiran li kulli lépp lu ma mas a sàkku ci yàlla itam te mas koo bëgg nee na ci weeru koor la ma ko suñu borom defalee samadu qad awsalta lii fi ramadan ma rumtu minka qablahu bi fayadaan waaye joxin wi itam gis nga fayadaan lay doon du doon ay benn lu ñuy wàññi déedéet mënta dugg ci calcul amul numéro chiffre bu dëppoog la ko suñu borom di jox radata lii fihi alladi ahbabta liya wa jalibat adadabata ajabtani jawaaba man taala an sinatin wa quttalin fiala li ko suñu borom digoon itam te am na ñu wax ne xëy na mooy jox ko wirdu boppam jox ko tariq ndax loolu wax na ne sëñ Amsatu Jaxate sax ca weeru koor woowee wax na ko ne am na lu ma suñu borom dig na ngeen ma ci ñaanal ma jot ci ndax bu ma jotee rek lépp dana jag maanaam tawfeexi wirdu sëñ Tuubaa wii nii dese nañ ko xam moom sëñ bi maanaam dara gënu koo am solo ci lii nga xam ne moom la am mooy capital bi gën a kawe mboolem li murid yi dese itam wala nu am ko jële ko ci sëñ bi mooy li ci dara gënu ko ci kawe fi ne xaw ma nag waxin wi rëy na am déet waaye loo xam ne yàllaa ko jox jaarale ko ci yonente bi nga xam ne moom lu yàlla nangu la ba noppi ki koy jëfandikoo faw seytaan ci moom da koy ragal fi ne moom waxuma la maanaam ki koy jëfandikoo te faw mu tabaaji ne kenn du lijjanti biram ci genn anam loolu nag dañuy wax ne weeru koor woowee doon na ko junju ci xasida gi wax ne wal waadu lii fi ramadana najaza waadu boobu nag mooy la ko suñu borom digoon wax na ne mooy wërdu wi waaw àgg na ci wax sax ne moom gàttal gi daal mooy lépp lu ma mës a bëgg rek ci la ma ko jox
maddaliya alladi xaba bi fayadaan ma shi'tu minhu inda shahri ramadan noonu yi kon ak yeneen yoo xam ne am na ci yoo xam ne xëy na du jar àgg fi may jeexale mooy weer wi itam sëñ bi waaw fi may jeexale kon mooy wax ne sëñ bi moom weer wi da ko bëggoon te yàlla tax xam nga bëgg ko woon ngir ay bëggantu wala ngir jaamu yàlla maqaama yiñ ci wax yi déedéet da ko bëggoon xubbu zaat uhibbuka xubba zaati mooy jëmmi weer wi rek moom la bëggoon te yàlla tax fi ne bu weer wi demoon ba bay jeex fi ne gis nañ xasida yu bari yu mu def di ko tàggoo weer wi nga xam du bëgg mu jeex shahra siyaami am na xasida gum tënke shahru ramadan mu tàmbalee ci shahra siyaami sir li rabbi samadi arrafi'i sama bi gayri amadi hadayta kulla di falaahin muhtadi nafayta kulla di shaqaa'in mu'tadi raditu anka ya munil almadadi wa xayra maahin qad xaba bi adadi radatta qabla alqasdi da tamarrudi ila siwa ya naxwana lam yaridi maxawta ya shahra siyaami awadi suqta li gayri jaalibat alqawadi ba xasida ga jeex di wax ne ko fii ne nag mën ngaa dem mën ngaa jeex ndax defar nga lépp tàmbali wax nag yim def ak lim ci amee am na foo xam ne moom mooy xasida yaakaar naa yaadal bushaaraati nga xam ne fa mu ko tàmbalee mooy dafa wax ne allahumma inna habibi wa xalili wa tabibi shahra ramadana arada linsirafa anni yowma thulatha ilayka ma anni lam amalla minhu wa lam astaghni anhu fa waadatuhu bi hadihi raiyati suñu borom sama soppe bi sama xarit bi sama docteur bii di weeru koor daa bëgg a jeex ci talaata ji te man kat yokkatuma ci maanaam bëgguma mu jeex te doyuluma ci itam waaye bi ma xamee nag faaw moom mu dem mënta ñàkk a jeex ci laa ko tàggoo nag raaya bi muy xasida gi waaw raaya ba moo tàmbalee ci yaadal bushaaraati bil ayaati wa suwari lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari fii ne weeru koor lay waxal foofu mi nga xam ne léppi mbég ci moom la daje ne ko nag ma seereel fa suñu borom nag boo delloo ne man kat ab jaamam képp laa du ma jaamu leneen lu may moom ca la ko wax ginnaaw ba ne waaw dajaa teg lishhad bi kawniya abdallahi fiika bila ghishin wa lishhad bi anni tubtu min xawari sirda qufoolin li rabbin la sharika lahu fi lmulki walhamdi rabbil jinni walbashari la zilta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri waljahri bil ihsani da bushari na nga mën ngaa dem waaye nag boo fi gëj léeg-léeg nga si arsenu xam nga googu gan wute na ko gaañi moom gis nga lam jot ak fajatani yaa xalili bi sururi huna maanaam mbettaangal mbégte la ko daa indil moom weeru koor moo tax buy dem fi mujj koor dañ xam nga da ko daa def moom koor mujj gi xam nga da daa def i'tikaaf mooy li si Murtada daa def ca moom la ko royee ak ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam waaye koor gi moom mujj koor li ci ëpp daanaka dawul am jàmm waxtu wu ne rek loo wax mu ne la bàyyil ba gan gi jàll ba weer wi jeex kookee mooy sunu sëriñ bu baax ba yàlla na ko yàlla fayal yàlla na yàlla defal tawfeex yi maanaam bégal ko ci nun te jotal ko sunu cant ci moom ndax jariñoo nañ ci moom loo xam ni moom nun sax mën noo xalama ba jot ko yàlla na ko yàlla fayal te jotal ko sunu cant ci moom te saxal nu itam ci ànd ak moom te dara bañ noo teqaleeg moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.